kooru Baay Seex Baay Seexu ne day delluwaat ca téere ya gis na daal mbóot maa nga jëm ca daara ya Baay Seexu ne day delluwaat ca téere ya gis na ni daal mbóot maa nga jëm ca daara ya mu gàdduwaat saagam ba bokk mbuusam day wuti ñeex mu sellu jox ko muusam ndakaaru moom manees na fee woor dëkke dox wuuteeg fële di saamandaay ma cin lu bax téere arab yaa indi woon mujj na jeex livre français yee ci des naa ko ci jeex fii mooy Dakar dëkkub dox ak karang-karang wër nañ dërëm ba mujj mel ni ay karang fii mooy Dakar dëkkub dox ak karang-karang wër nañ dërëm ba mujj mel ni ay karang fu mu romb gis muy marché mbaate parking déborde ak désordre fii la doon king lam yor di jaay keneen a ngay yorkati jaay fii daa nga deb na seex ci biir ndakaaru njaay xëy na ba ngoon jaayul lu mooy amekidami ak si di ramaami sañ ci pénc mi yeneen ya des seen tur ya moom la mënta wax laaj nañ ko ay yoon mu naan lu ngeen di cax mbir yaa ko soof mu mujj jël allo Dakar ngir ñibbi waat Touba la jëm na ngeen ko xaar daamar ga yéeg ci APS ba daldi paan fii mu ndogoo boo wattuwul fi lay fanaan réew mi ma gis seex nee na fépp a yam lu waay ne woon bu dee lu lew man nga ca yam réew mi ma gis seex nee na fépp a yam lu waay ne woon bu dee lu lew man nga ca yam allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim Habibi boisson La Fraise Fallou Khouma Thiaroye librairie papeterie Cheikh Gaïndé Fatma boutique Délices librairie Khidma Xawdu Business Company Der Épices Fari Industrie mi leen baaxee seen boisson pëns ak ndoxu waalo Confisen mi leen andil seen biscuit bége ak tàngal bége Sëriñ Seexuna Ñaŋ Karbala Touba Kër Ñaŋ ñoo leen doon may kooru Baay Seex